auzu billahi mina seytaani rajiimi bisimilahi rahmaani rahiimi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci yonantaam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñu ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen rawatina yéen ñi abonné fii ci Daaru Salaam Sifaaw. Daaru Salaam Sifaaw dana seet bu la seetalee wax la sarax wala wax la sa càngaay foo ma dem defe ji ko fa nga dem defe ji ko fa. tey nag dañu leen andi lu ñuy wax kayfa sa jamakin moom nag lu yéeme la ci wàllu xeex, lu yéeme la ci wàllu toj liggéey. kayfa sa jamakin daal lu yéeme la. dafa am ay doom nag, am na juróom-ñaari doom moom kayfa sa jamakin. kayfa sa jamakin nag ba naa xeex de, ku la tooñ wala nga am ab noon mën na ko lool. am na koy liggéeyee def turam ci miim gii di ko liggéey moom kooku moom bu dee dalay tooñ léegi mu dem yoonam, bu dee sam noonu la léegi mu dem yoonam. lu yéeme la daal. mag ñi nag dañ ko daan aaye di ci xeex ndax xeexam dafa garaaw. ba tax na kon nag képp ku ci xeex tamit nag boo nee ba doon mag mën naa soppali ko nag ñëwaat moom kayfa sa jamakin bi, wala nga dem ba am yenn aas yi fekkee nag daa xeex di ci tooñ day soppeeku def la jàngoro wa ilaa mu alag la. moo tax mu yéeme, mag ñi dañ ko daa ragal. waaw ku la tooñ daal boo ko mënee baal nag moo gën. waaw kayfa sa jamakin nag dafa am ay doom, gis ngeen ko, doom yaa ngi nii. kaslaun mooy doom bu njëkk bi, yaalasun mooy ñaareel bi, fakaalamu mooy ñetteel bi, sakaalun mooy ñeenteel bi, jamaahum mooy juróomeel bi, makalanu mooy juróom-benneel bi, kalaw mooy juróom-ñaareel bi. doom bi ngeen di gis rek lu yéemali ci wàllu football. doom bi kalaw fi mu ne boo ko liggéeyee ngay tasee ko équipe nga bind baat bi kalaw, jël turu équipe ba def ci biir waaw gi tëj. am na loo koy liggéey ci taal wala alluwee xànjar. lu yéemali ci wàllu football, ci wàllu jàpp équipe. waaye loolu taxu ñoo jóg. léegi kon yow mi nga xam ne nga am liggéey bu ne ci yow, lu mu njàng-njàng defal lii, wala nga am ab noon bu ne ci yow, lu mu njàng-njàng defal lii. léegi bu la neexee da ngay bind bismillaahi rahmaani rahiim nga bind kayfa sa jamakin. bu la neexee baat bi da nga koy bind juróom-ñaari yoon, mooy baat baa ngi ni kayfa sa jamakin, wala nga bind ko ñetti yoon. boo paree da ngay bind doom yi, doom yaa ngi nii. kaslawoon da nga koy bind 77. kaslawoon mi ngi nii, da nga koy bind 77. yaalasun da nga koy bind 77. fakaalamu da nga koy bind 77. sakaalum da nga koy bind 77. jamaahum da nga koy bind 77. makalanu da nga koy bind 77. kalaw da nga koy bind 77. muy juróom-ñaari doom yi. bu ko defee nag ba pare da nga koy boole ak xasum xay wala sungufu xay, lépp lu mën a àndal. boo ko boolee nga sangoo ko juróom-ñaari fan wala ñetti fan. ñetti fan sax baax na, waaye juróom-ñaari fan baax na, ñetti fan baax na. boo ko defee lépp lu nekk ci yow ci cat, lépp lu nekk yow ci wàllu liggéey da koy toj. te ba pare sax dala la ubbi moom mii, boo ko defee dala la ubbi waale ci wàllu am moom. kon kayfa sa jamakin lii lañ ci génnewoon tey. lu yéeme la nag, baat bu yéeme la mooy kayfa sa jamakin. doom yaa ngi ni kaslaun, yaalasun, fakaalamu, sakaalun, jamaahum, makalanun, kalaw. doom yi ngay jël nag bu ne ci nga bind ko 77. 77 mooy kanzu, mooy juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar. kanzu la bal la foo ko dóoree mu toj, mooy kanzu. bu ne ci nag da nga koy bind 77 bu ko taayal. bu fekkee catan ceew def ko, bu fekkee liggéey ak ceew yaakaar nga ne liggéey ak ceew def ko. boo ko defee ni ba pare da ngay wut xasum xay wala sungufu xay nga sangoo ko juróom-ñaari fan. boo ko defee ci kat mu suñ borom nag lépp dana deñ ci wàllu cat, ci wàllu liggéey bu ne ci yaram. lu ci yéeme la moom kayfa sa jamakin. kon ñëw leen ziar leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.